cant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi safoo site internet bi di suñu live TV li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy door rek tikkum nemmeeku bi nga xamante ne kii di Abdou Ndéné Sall doon na ko def moom directeur général bu SENTER nag jamono ji fi nga xamante ne moom mooy ci dëkk bi ñu naan Mérina Dakar dañ ko daal di rek yuuxoo daal di koy sonkoriser mu mel ni rek jamono ñi nag askanu Sénégal naam kii di Ousmane Sonko ba naga ni rek joteegul benn yoon nag ci lii di fichier parrainage am ak li nga xamante ne rek moom mooy reçu bu ñeel dépôt de caisse et de consignation buy firndeel na nag dina bokk ci jogante présidentielle bi même bu fekkee ne sax ñenn ci avocat mi nag njort na ne rek dina bokk waaye nag ki nga xamante ne rek moom mooy Abdou Ndéné mi nag dañu ko daal di rek sonkoriser nag fi nga xamante ne rek moom mooy ca Mérina Dakar moom directeur général bu SENTER jamono ji nag ñi nga xamante ne ñoom ñooy ndaw ñi rek ña ngay xeex bi nag ci terrain bi andi la ko silencieux gu mat sëkk ak patak organisé moom Abdou Ndéné Sall nag dañ ko daal di rek sonkorisé bërëb bi nga xamante ne rek foofu la doon dem ngir amal fa nag ab campagne am foofu ca Mérina Dakar du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification ngir amaat yeneen i info